mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw ba ñu sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi ndokkeel ñépp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla nañu yàlla nangul te yàlla nañu yàlla sàmm. aay yi nga xam ni saa yu nekk ci lañuy tàmbali ko ay aaya la yoo xam ni yàlla rek la ñuy fàttali tey ci yàlla la ñuy delloo te it dañuy teg ngir yoon gi nga xam ne moom la yàlla bëgg ñu koy wax ñu tegu ci. mbokk yi, ci biir alquranul karim yàlla daf ci nettali ay jaar yu bari ci digganteem ak i mbindeefam, ci digganteem ak ay yonantam. yàlla subhanahu wa taala histoire yu ñuy jox ci alquranul karim mu des ba tey ni di ko jàng, yàlla xam nañu te xam na ni lii dina répété suñu biir saa yu nekk, muy bëgg ñu ci jël njàng ak leçon boo xam ne dinañu tax bu doon lu baax la ñu gën see sóobu, bu doon lu bon la ñu mën cee mucc. mbokk yi, fan yi am na lu xew fii ci Sénégal ñëpp dégg ko, muy ki nga xam ni faatu na, ñu wër fañ koy suul mënuñu am fuñ koy suul, ba fuñ ko mujj denc dañ ko sulli, xotti càngaayam, diri ko, laq ko. mu doon loo xam ni coow la boo xam ni réew mi yëpp daanaka ñu koy coow fu nekk. waaye nag jëf la ju ñaaw joo xam ni lislaam d'accord ci. ñi nga xam ni ne njëkkoon nañ koo def te yàlla yónni woon ci ñoom yonent di yonent yàlla Luut alayhi salaam, ndax Luut mbokk la ci yonent yàlla Ibrahim bàyyi la ci moom. ñoom ñaar ñoo àndoon jóge Iraq jëm ca Sham. ci foofu ci la yàlla xéewalee Luut yónni ko def ka ak yonent, yónni ko ci benn xeet bu ñuy tuddee Sadduum. ñooñu ñu ngi dëkkoon ci bërëb bu ñuy wax Bahrul Mayit ca Sham. am na yeneen juróomi dëkk yu topp ca moom ci dëkk boobu nga xam ne moom mooy Sadduum. waaye dëkk boobu dañoo dajale woon ci jëf lu ñaaw, dañoo dëkkee woon ñaaw téef. Sadduum ak la topp ca moom, góor ñi di dikkee jigéen ñi, di dikkee góor ñi, jigéen ñi tamit di dikkee góor ñi. maanaam góor ñi di sekk ak seeni moroomu góor, jigéen ñi di sekk ak seeni moroomu jigéen. ba muy ñëw foofu nag moom amoon na soxna, te it amoon na ñaari doom yu jigéen yoo xam ni ñoom rek la ko yàlla jox, amul beneen doom. gaayam yi nga xam ni moom la doon woo ci lislaam kenn gëmul ko lu dul moom ak ñaari doomam yu jigéen yooyu. jabaram sax daf ko wedd gëmu ko, waaye na découragé wu benn yoon, ndax loolu dal na yonent yu baree bare. te it képp ku bëgg lu baax, boo nekkee ci lu baax, boo ciy woote te nit ñi wuyuñu la tamit doo dellu ginnaaw. loolu la waajur yi war a mel seen diggante ak seeni doom, seen diggante ak seeni rakk, seeni diggante ak seeni soxna. yonent yi lu mel nii dal na leen, woote nañu te gëmuñu leen. yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ci xadis ni ëllëg yawmal qiyaam yonent dina ñëw ànd ak kuréel gu ndaw, yonent dina ñëw ànd ak ñaari nit wala benn nit, waaye yonent dina ñëw te lu ànd ak kenn du ko gëm, te kenn ci moom découragé wu benn yoon. yonent yàlla Nuux alayhi salaam am na juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukki at moo ko manqué woon mu am junni at muy woo gaayam yi ci yàlla ñu weddi ko. boroom xam-xam yi nee nañ diiraan boobu rek 12 personnes ñoo ko gëm, ñii nee nañu lu gën a bari mooy 80 personnes ñoo ko gëm. maanaam tey dafay mel ni moom 85 ans yu nekk benn nit moo koy gëm ci wooteem boobu muy woote ci yàlla, wala 12 ans yu nekk benn nit moo koy gëm ci wooteem boobu muy woote yàlla te découragé wu benn yoon. kon ku nekk ci yoon bu baax di woote waroo découragé, te xam ni bu la ñëpp bàyyee tamit yàlla subhanahu wa taala du la seetaan. lii mooy sunnatul anbiya, mooy sunnay nit ñu baax ñi, mooy sunnay ñi nga xamante ne ak dëggu nekk na ci ñoom. yonent yàlla Luut woo na gaayam guddi ak bëccëg, ñëw leen ñu gëm yàlla te ngeen bàyyi ñaawteef bi. alquranul karim di nettali wa luutan id qaala li qawmihi ataatuuna alfaaxishata maa sabaqahum biha min ahadin min alaalamin innakum la ta'tuuna rijala shahwatan min duni nisa bal antum qawmun musrifun.
yonent yàlla mu ni yéen a ngi dikkee lu ñaawteef yoo xam ne kenn mësu leen cee jiitu muy wàllum ñaari tur yi muy góor guy sekk ak moroom góoram ñaawteef bi ba àddina sosoo ba léegi yéen kenn mësu leen cee jiitu bàyyi leen lii di baaxul yàlla lii ngeen di def yàlla bëgg ko daganalu waaye lan lañ ko tontu wa ma kaana jawaaba qawmi illa an qaalu uxrijuhum min qaryatikum innahum unaasun yatatahharun nañ leen génn dëkk bi ndax ñii kat dañuy jéem a sellal te sell loolu la ñu wax ne ni ñu génne kii nga xam ne mu ngi leen woo ci nañ jugee ci lu bon dem ci lu baax waaye na yàlla subhanahu wa taala bu la teree nga bañ rek mbugalam buy ñëw du yomb yàlla yónni ci ñoom ñett malaaka jibril mikaayil israfil ñii ne nañ jibril mikaayil ak malakul mawt lu mën a am ñetti malaaka ñëw nan la ñu dikkee ndax dañoo ñëw rek mbugal leen wala nan la ñu def ci Sëdduum dafa am dex bu fa nekkoon kenn ci doomu yonent yàlla Luut yi dafa génn di dem di rooti noonu rek mu gis fa ñetti góor yoo xam ni rafet nañu rafetaay yoo xamante ne musta gis ñu mel ni dafa ba mu leen gisee seen taaru ak leer jay nekk ci moom dafa tax mu daanu soxna si bu mu ximbilikoo ñoom ñu wax ak moom ni ko yow soxna si di sàkku ci moom kan moo leen di dalal pour ñu mën faa fanaan guddi soxna si moom yéemu na ci ñoom ndax seen melokaan waaye dafa ni leen bu leen bouger seen place toog leen ngeen xaar ma ba ma dem giseeg sama baay ba pare te ñëw muy Luut ñu taxaw soxna si mu ngi daw dem ci baayam nettali ko ni ko am na xale yu la soxla ci buntu dëkk bi xale la yoo xamante ne seen rafetaay maanaam ay waxambaane la yoo xamante ne seen rafetaay musuma gis lu mel noonu loo ci la tiitee commencé daw di dem ci ñoom xam ni seen waa dëkk ju mu nekk mbonte mu nekk ci ñoom mënuñoo gis jëmm yu taaroo nii te duñ leen jéem a sàkk di daw di dem comme ni ko alquran di nettalee hada yawmun asib tey daal bis bu tar la bis bu metti la di baamu di répété baat bi di ko wax hada yawmun asib ba mu demee ba ci ñoom gis rafetaay ju nekk ci ñoom ak seen kanam yu leer mu xam ni ñii kat taaru ju nekk ñoom buñ duggee ci dëkk bi musiba mën na am ñu sàkku ci moom pour mu dalal leen waaye nag moom jéem na leen dëdd pour ñu bañ ndax xam na pour ñu bañ a dugg foofu ndax xam na li fa nekk mu ne leen wallaahi gisuma ci kaw suuf lu gën a bon dëkk bii ma nekk ak li fa gën a ñaaw waaye ñoom dafa mel ni dégluñu te Luut jikko yonent moo nekk ci moom am na kerse bañ lenoo dalal waaye dafa ni leen na ngeen toog ci benn ci tool yi bu guddi gi jot ma daal leen dugal bu ko defee sama waa dëkk ñu bañ leen a gis ñoom ñu nekk foofu ba waxtu gee jot Luut alayhi salaam daal leen dugal ci biir këram te kenn gisu ko waaye soxnay Luut ba mu gisee waxambaane ak seen taaruwaay moom rucceeku na daw dem nettali xibaar bi ci dëkk bi naka noonu rek buntu kër Luut fees dell ak ay nit ñuy fëgg bunt bi génn leen Luut gis ni moom kenn ba muy dugg kenn gisu ko lan moo génne xibaar bi ci la xool gis soxnaam nekkul ci kër gi mu xam ne soxnaam moom moo nettali ji li nga xamante ne moom moo xew Luut génn na pour waxtaan ak ñoom am yaakaar ni xëy na bu waxee ak ñoom dinañ dellu ginnaaw mu lee yéen sama gaay dellu leen te bàyyi li ngeen def ñii samay gan lañ bu leen ma gàccaal samay doom a ngi nii haulaa'i banaati hunna atharu lakum samay doom a ngi nii bu ngeen bëggee ma jox leen ngeen jël leen soxna ndax lii ngeen bëgg def ci ay góor yàlla daganalu ko ci diggante góor ak góor wala ci diggante jigéen ak jigéen ci ñamu ko dagan mooy diggante góor ak jigéen yi nga xamante ne ñu ngi dencal alaysa minkum rajulun rashid xanaa góor bu baax nekkul ci yéen ku jub nekkul ci yéen ku am jikko yu kawe nekkul ci yéen wax ak ñoom ñu déglu ko ba mu wax ak ñoom ba waar leen ba pare ñu ni ko xam nga ni soxlawuñu say doom commencé xàqataay na di ko sabooti ni ko soril fii nga jóge fii Luut alayhi salaam xool na moom gisul doom ju ko jàppale gisul mag ju ko jàppale gisul mbokk boo xamante ne moom moo koy jàppale ci gaa yi mu daw duggaat ci biir ñu nekk ci tëj buntam ñu nekk ci bunt bi di fëgg di yuuxu di jéem a dajji bunt bi fi mu fekk ko si waaye lu ko yéeme mooy gan yi mu dalal ñoom dañoo ne teg toog ànd ak personnalité ànd ak dal lu tamit loolu mu ngi ko yéem coow li nu mu baree ak gan yi ni ñu dalee ni ñu nee tekk mu commencé di yëg di xalaat ni yaakaaruma ni ñii ay doomu aadama lañ ñii daal am na mbir mu laxasu seen ginnaaw naka noonu lu yuuxul daal di waxal gaa yi
walaw anna li bikum quwwatan aw aawi ila ruknin shadid bu ma amoon doole boo xam ne moom laay jàmmaarloog yéen wala wéeruwaay boo xam ne dina ma làqu ci yéen kon de du demee nii maa di mbébét loolu naka noonu na gan yi daal di wax ak moom ni ko am nga wéeruwaay bu dëgër te sa wéeruwaay mooy sa borom mooy yàlla subhanahu wa taala ni ko ñun say ndawu borom lañ la yasidu ilay mënuñoo yegg sa kaw ñun la yàlla yónni pour ñu ñëw aar la alag waa dëkk bi naka noonu rek ñu dajji buntu kër gi dugg ci ba ñu ñëwee jibril alayhi salaam joxoñ leen baaraamam yàlla daal di muur seen kanam waaw wa laqad raawadu an dayfi fa tamasna ayunahum fa zuqu adabi wa nuzur wala ko alquran nette ñooñu njëkk a dugg ci kër gi jibril daf leen joxoñ yàlla fatt seen bët yi seen kanam yi maasalu gisatuñu ñuy làmbatu di daw di mujj di génn ci mujjatuñoo dugg ci kër gi ñuy daw di génn noonu na jibril daal di wax yonent yàlla lut alayhi salaam ni ko ndigal jóge na sa borom subhanahu wa taala bu guddee na nga génn dëkk bi yàgg sa njaboot ba mu des sa soxna innaha musiba ndax sa soxna la dal ñi dala ni dal ndax ñoom moom dafa bokk ci ñoom waaye na sa ñaari doom yi nga xam ne gëm nañ la na nga génn waaw mu laat leen kañ nga ni attaqué dëkk bi kañ ngeen leen ni song ñu ne ko suba mun leen suba sax dafa sori ñu ne alay inna mawidahum subh alaysa subhu bi qarib ñu ne ko suba soriwul yàggul Lut alayhi salaam bay fajar di jot fekk na moom sori na dëkk bi ndax neewoon nañ ko na nga génn yàgg ña la gëm waaye na bul leen gers lu ngeen mënta dégg bu leen gers ndax boobu yàlla mu ngi leen bëgg a yónnee mbugal boo xam ni nga gersu rek xool foofu rek mbugal bi mën na la dal mën na la mbugalaale waaye ba ñuy génn soxna si gis leen daw topp si waaye nag la yàlla waxoon ñee defuñu ko waaw moom soxna si boog defu ko Lut génn na ak njabootam bay fajar di boog fekk sori na li nga xamante ne moom mooy dëkk noonu yàlla delloo jibril alayhi salaam ci melokaan bu mu ko bindee mu àndaale ak juróom benn téeméeri laaf jibril jël laafam bi si suufu dëkk bi ronu dëkk bi su sëdduum ak juróomi dëkk wala juróom-ñaari dëkk yi nga xam ne taxu nañ bokk nañu ci moom mu yëkkati leen ba ci kaw asamaan ba malaaka yi di dégg seen xaj yi ak seen ginaar yi nu ñuy sabee ak nu ñuy mbawee mu daal di koy wat fa ja'alna aliyaha saafilaha wa amtarna alayhim hijaratan min sijjilin loolu alquran wax la nekkoon ca kaw dëkk bi dañ ko yëkkati wëlbati ko mu féete ca suuf la newoon ca suuf nekk ca kaw waaye yemu ci ba leen yàlla di mbugal di leen daane da leen boole taw boo xam ne ay xeer la xeeru safara di ko wàcce seen kaw ba xeeri suul leen ba ñu mujj jeex tàkk waaye nag yemu ci yàlla daal di wàcca taw seen kaw ngir taw daal di raxas li nga xamante ne moom mooy ñaaw teef ci ñu doon def ci kaw suuf ñuy effacé gaa yooyu nga xam ne ñu ngi doon liggéey jëf ju ñaaw jooju di dikkee góor ñi di dikkee góor ñi jigéen ñi di dikkee góor ñi Lut dégg na baat yoo xam ne yuuxu yu doy waar yoo xamante ne mën na xar montagne waaye gersuwul benn yoon ndax nee woon nañu ko bul gersu mbugal bii nga xam ne yàlla mbugale la ko ñi nga xam ne ñoo doon jëf yu bon yi yàlla nettali ko ci alxuraan ngir ñun ñu jàngee ci ngir bañ mu dal ñu wala lu mel noonu daal ñuy dal pour lan ñu mën a mucc dugg ci yërmande moom boromam subhanahu wa taala muy lu jara bàyyi xel muy lu jara xeex muy loo xam ne benn jullit waru koo bëgg waaye benn jullit waru cee ànd comme ci gàttal loolu la alxuraan nettalee ñii nga xamante ne ñu ngi doon jëf ju ñaaw ji rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim الحمد لله الذي خلق الأوالم ويسر العلوم وأجرى الأفلاح واصطوى في علمه المنطوق والمفهوم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم mbokk jullit ñi ci ñu ñaareelu xutba bi
ba léegi dañu ñëw ci jëf ju ñaaw ji yan àtte ak yan daan la sharia teg ci ki nga xamante ne mu ngi koy jëf. dañu xam ne sharia du nit ki nu mu ko bëggee noonu la koy doxalee, du nit ki nu mu ko gisee noonu la koy doxalee. sharia lu ñuy jàng la, ku ci réeree dara da ngay laaj borom xam-xam yi ñu teg la ci yoon. loolu la Laxdari wax, wa yasalul ulama, na nga laaj borom xam-xam yi te it na nga topp ñi nga xam ne ñu ngi tegu ci tànk yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mbokk yi, ñaari tur yi li ñu tuddee ñaari tur yi muy diggante góor ak góor wala jigéen ak jigéen, jëf ju ñaaw la boo xam ne dafa bokk ci bàkkaar yi gën a mag. moom moo gën a danger li nga xam ne moom mooy njaaloo. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mal'uunun man amala qawmi luutin, rëbb na yàlla, rëbb na maanaam yàlla mere nag ki nga xam ne mu ngi jëfee jëf ji nga xamante ne gaa yi luut yi ñu ngi ko doon jëfee. mu waxaat ci beneen xadis, inna axwafu ma axaafu ala ummati amalu qawmi luut, li ma gën a ragal ci sama xeet mooy jëfu waa kër luut yi lañ doon jëf. mu waxaat ci beneen xadis, man wajadtumu yaamal amal qawmi luutin faqtulu lfaaila walmaful bi, ki ngeen gis muy jëf-jëf yu mel noonu na ngeen ko rey te rey ka nga xam ni moom la koy jëf. maanaam kay jëf ak ka muy jëf ñëpp nañ leen rey. waaye laaj ba ñuy laaj mooy kooku mooy kan, nan la ñu xamee ni kii nii kat ci borom ci ñaari tur yi la bokk ba ñu war a teg daan ci kaw. loolu na mbokk yi yombul, loolu nekkul lu yomb. nekkul ni képp ku sol yëre jigéen rek dafa bokk ci ñoom, nekkul ni képp ku takk jaaro yi jigéen yi di takk rek dafa bokk ci ñoom. doonte nuru jigéen ñaaw na, nuru ko te baaxul, te sharia ngaañ ñi na ko, te yonent bi ñaan na melu yàlla tat bi ci kaw kuy nuru góor guy nuru lu jigéen. kon du lu ndaw, bàkkaar bu mag. waaye nekkul ni képp kuy nuru jigéen rek ci ñoom nga bokk. liñ koy xamee mooy ñaari biir. bu ci njëkk mooy seede, ñeenti seede comme ci njaaloo nga xam ne ñeenti seede yu mag, ñeenti seede ñooy am yu mànd yoo xam ne dañ koy fekkate te it kenn bokkut ak sa morom fu mu jugee, te ku ne gis na ñaari nit yi ñuy sekk mu leer nañ. loolu bu amee dinañ xam ni kii ci la bokk. wala beneen bi lu ñuy tuddee al iqraar, maanaam waa ji daal di feeñal boppam ni man nii damay jëf nangam, te kooku di def loolu bu ko waxee tamit dinañ xool ba xam ànd na ak xelam wala àndut ak xelam. duñ ku ñëw ni damaa njaaloo rek ñu déedéet, wala damay def nangam ñu si ñaari tur yi laa bokk ñu déedéet, dañuy xool ba xam ànd na ak sagoom wala àndut ak sagoom. bu ñu gëstoo loolu ba mu wér ba xam ni lii mu ngi tege ci kaw, daan buy sharia di teg toog a tegu ci kaw nan lañ koy daane. ñii nee na dañ koy duma comme dumay kuy njaaloo, mooy téeméeri yat bu amul soxna. bu amee soxna ñu raj mu sànni ko di ko dóori xeer ba keroog muy dee. ñii ni dañ koy rey, waaye lu gën a wér te borom xam-xam yi dëppoo ci mooy dañ koy rey. waaye naka lañ koy reyee? ndax dañ koy laq? loolu la ñenn borom xam-xam yi wax. loolu la Abubakar Siddiq it atte woon, parce que jamono yonent bi alayhi salaatu salaam kaa amu ci, waaye kaa amoon na ci jamonoy Abubakar woo saxaaba yi diisoog ñoom nan lañ koy def. ñu dañ koy rey de, waaye naka lañ koy reyee nag moom ci la ñu wuute. ñii ni dañ koy laq comme Ali ibn Abi Talib loolu la wax, te ñu bari ci moom la ñu àndal, mooy kii dañ ko war a laq. ñii ni dañ ko war a yéegal fa gën a kawe, ci étage bu gën a kawe wala ci immeuble bu gën a kawe, sànni ko ci suuf ba pare toftale ko ak ay xeer, comme lu yàlla mbugalee woon xaw mu Lut nga xam ne danañ yëkkati ba si kaw sànni leen boole leen ay xeer ñuy dal seen kaw. kon atte boobu moom moo ci am. loolu mooy li nga xamante ne moom mooy ginnaaw loolu na bu faatoo ban atte mooy tegu ci kaw. bu faatoo atte bu tegu ci kaw bu nekkee jullit la ñuy defal jullit ñi lañ koy defal. bu nekkee jullit la woon, jullit la boo xam ne bu sàggan la, bu def lu ñaaw comme jullit buy njaaloo wala jullit bi def leneen, waaye nag du tee la war ci jullit moom la ñuy def ci moom, mooy dinañ ko sang, dinañ ko jullee, dinañ ko denc ba pare ñaanal ko yàlla nag, ndax ci lu mu nekkoon lu danger ñaanal ko yàlla ci yërmandeem. atte boobu mooy li nga xam moom mooy tegu ci kaw. kon jikko la joo xam ne baaxul te lislaam gërëmu, waaye lu mu danger ñàkk julli moo ko gën a bon. loolu foog mu leer ci bopp yi. te ñun suñuy armée ñu ngi ciy suul ñu dul julli, leer nañu. néew na quartier booy dem te doo ta fekk dul julli. waaw wàllum góor jigéen lu mu danger lu mu bon ñàkk julli moo ko gën a bon. tey kër julli di mu ngi ci fees dell. ñaata nit mooy julli bàyyi njabootam si yoonam nekkul ci ñoom, ñaata si ñun
ñooy jullit te wóoru leen seen njaboot julli na wala julli. ñaata su ñun mooy am doom du julli mu wóor ko ni du julli mu ngi fees del ci kër yi. te léegi islam nag ñu xam ne nit ki du nu mu ko bëggee nu mu ko bëgg a doxalee la. l'islam bëgg na lu bon ñu xeex ko ba fu xeex yam ba fu xeex yam suñu doole fa mu yem ñu yemale ko te diggante ñaari tur yi borom ñaari tur yi Sénégal bokkuñu ci réew yu ko gën a bañ ci àddina bi. Sénégal Pakistan mooy ñaari réew yu ko gën a bañ ci àddina bi te taxawaay boobu tamit lañ ci war a am ndax ay jullit lañ waaye nag leneen mu ngi suñu biir gën fee bari gën a danger te amuñ ci taxawaay boobu muy ñàkk jullit te loolu lu jar a bàyyi xel la. ñaan yàlla nañ yàlla defal jàmm yàlla defal ñu sutura yàlla defal ñu tawfiq. rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم يا كريم يا مجيب يا ناصر يا